Mansour Faye xam na ne maa ko duma daan ko. Mansour Faye xam na ne li mu def nii détournement de vote la. dama ne ku ànd ak maître Ablaye Wade maître Fatima Fall nekk sa ginnaaw doo daw. dama ne li ma mën dama ko mën wan ko ko. dama ne ku braaye mu correct boo débraaye mu décorrect. dama ne man maa braaye mu rafet mu àndar ànd ak man braaya. kon dama ne braaya. mooy braaye ndar. ay waay waay. may leen ma. dama ne ku gañe goxu mbaaj. ku gañe goxu mbaaj. gañe Pikine. braaye Pikine. braaye Escale Paris. dama ne xam ngeen ne kon ndar maa ko moom. dama ne ndar maa ko moom. mbir mi nag daf may nuroo affaire goro ak affaire mbokk. du ma ko nangu tey du ma ko nangu ëllëg. dama ne yéen waa ndar dama bëgg ngeen yëpp ngeen jóg ànd ak man. ma ne ku tudd Braya. wàcc nga. boo solo ba mu rafet te braayoo rafetul. dama ne boo solee débrayé ñu ne la daga débrayé. dama ne ku débrayé Mansour moo débrayé. ne Mansour moo débrayé ndar. ne Mansour moo débrayé ndar. ku brayé ndar. ku brayé ndar. Braya moo brayé ndar. waa ni Braya moo brayé ndar. waay ni Braya moo brayé ndar. waay ni Braya moo brayé ndar. waa ni Braya moo brayé ndar. jërëjëf dama bëgg nag sans arrêt on va récolter ce qu'on a semé. dama ne ñaari maire moo nar a am ci dëkk bi maire Braya Ndar ak maire Mansour débrayé. ma ne owe owe. buur yàlla maa ngi lay ñaan nga delloo ma. owe owe. Braya Braya. Braya Braya. Braya Braya. dama ne ku gagné goxu mbaaj xam nga ne gagné nga Ndar. Mansour Faye a trahi le public. a trahi l'élection. moo tax dara du sedd dinaa yëngal Ndar ba ku ma gis nga débrayé ma génne la Ndar. dama ne Braya moo brayé Ndar. oh Braya moo brayé Ndar. Braya moo brayé Ndar. waaw Braya moo brayé Ndar. Braya moo brayé Ndar. oh Braya moo brayé Ndar.